Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Pawlish Mbaye ak Mathio Ndiaye gannaaw kàddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci président de la république nar a wax ci lii jëm ci troisième mandat bëgg a dooleel président de la république pour mu amaat troisième mandat te ñun xam nañ ne li ñuy wax loolu yépp seen intérêt personnel moo tax ñu wax ko mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy masaw kii di nit dof mu doon nit ki nga xam ne nii nit ko engagé la doon nit ki nga xam ne nii lépp lu ko dal bëgg réewam moo tax mu dal ko di ko ñaanal fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla jëlee suñu borom delloowaat ko ci njabootam ba mu mën a àggale liggéeyam Sénégal gu naat gu mu soxla Sénégal gu avancé bu émergé bu mu soxla yàlla may ko kàttan ak wér mu fekkee ko ak mboolemu jullit di ñaan képp ki nga xam ne nii yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo wala gan nga ci chaîne bi nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire. Le centre du peuple Macky Sall mooy sama président. nga ne kan mooy sa président. Macky Sall. ba booy Sonko yi duñ la. sama yaay. ba booy Sonko yi duñ la indil problème. ah Macky Sall de moom ak troisième mandat à tout moment mën na am. à tout moment mën na am. waaw mais fan nga teg ni troisième mandat mën na am parce que Sénégal yi ci bari bëgguñu ki nga xamante ni moo di Macky Sall nekk candidat ci troisième mandat. war na mën a nekk candidat xam nga lu tax mu ngi liggéey gis nga nit bu nekkee ci dëkk di liggéey da ngay xam ne kii mu ngi liggéey te li mu commencé nañ ko bàyyi mu àggali ko bu ko àggalee dinañ xam ne Sénégal parce que ñu bëri xam nañ ne Sénégal li fi am ni yëpp amu fi woon Sénégal Macky Sall mu ngi liggéey nañ ko bàyyi mu liggéey man loolu laa gis sama gis-gis ak après nag critique yeeg saaga yeeg ku far fii ku farul fii man wax dëgg yàlla li ma gis sama point de vue tam nekk sénégalais am sama carte di voter su Macky Sall présenté woo troisième mandat dama koy voter su présenté wul nag ma xool ki doy sama xel ma daal di koy voter. peuple bi dafa pare pour xeex yow Pawlish pare wu. pour ànd ak ñoom man sax du peuple yàlla def ne dof laa man bokk ma ci ay peuple man lii laa xam gommage xamaam soin pédicule matricule manicule iselcule baiser nager sang pissé lii laa xam man xaw ma leneen mun xaw ma dara mun xaw ma dara mu xaw loolu yëpp nekk samay nekku ci booy réglé leen booy dafay toog kii toog ne faax ni président neexee di sangu piscine dawal ay otoom bu génnee ñëpp dal ko kan moo nguuram gu neex kii ku ko fi nar a déggal bakkanam ngay laaj te du bàyyi de mag kii mi ma gis du bàyyi te ñaanu ma yàlla mu bàyyi na jàpp ba bëgg mu bàyyi président dinay jik moo tax may tukki moo tax may sangu piscine moo tax ma xew man Ablaye Wade ba fi nekkee man dama amoon di yëpp yow di sangu piscine nager lu ma dugg ci président damaa jik di tukki man daa moon tukki président Macky Sall mi fi man de ñaanu ma yàlla nga fi moom barki alxuraan ko su jógee dama ànd ak keneen d'accord mais yow moom ñaan ma yàlla tuuti moom ku ne am naa droit wax sama autorité vidéo yi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Mathio Ndiaye yëkkati na ko ak kàddu yi nga xam ne nii Pawlish Mbaye yëkkati na ko jëmale ci troisième mandat ndax ñoom nee nañ Macky Sall moo leen gënal bu ñu soñoon Macky Sall dafay toog ba doyal kon donc ça veut dire que ne ñoom ci nguuru Macky Sall seen ceeb mu ngi ciy tooy te doon nañ ay nit yi nga xam ne nii lépp lu ñu mënti doon ak lépp lu ñu mënti am bu ñu demee bay mën a yëkkati kàddu ci réew bi sénégalais yi di leen déglu grâce sénégalais yi nga xam ne nii ñoom ñoo leen def li ñu doon grâce sénégalais yi nga xam ne nii ñoom ñoo leen di seetaan may leen doole ba ñu dem ba doon nit yi nga xam ne nii ay nit yu siiw lañ ndax siiw Sénégal dafa yomb waxal ñaari kàddu dof lul nit yi seetaan la nga am quelques vues ñu ne léegi yow nit ku siiw nga mais dañ koy njëkkee ci Pawlish Mbaye ndax Pawlish Mbaye doon na nit ki nga xam ne nii nee na moom buggul xew yi àddunaam ba keroog muy dee dafa bëgg di xew lu xew Sénégal mu yëkkati kàddoom wax ci aviam di wax ay waxu dofam ndax nee na loolu moom moo koy dundal ndax loolu mooy liggéeyam ndax Pawlish Mbaye mooy nit ki nga xam ne nii moo gën a ñàkk njariñ Sénégal ndax tey jii nii man mënuma comprendre nit ki nga xam ne nii yow amoo benn métier ndax ku nekk ci àdduna war nga mën a am métier bi nga xam ne nii yow xam nañ ne lii mooy sa métier nga am li ngay def loo xam ne nii yow di nga ci fay ay impôt Sénégal mën ci am xaalis réew bi mën a avancer mais ñoom lan mooy seen liggéey tëdd yeewu midi naan café jël seen oto di taxawaale ci réew bi kër gu ñu mën a dugg pour wayaan fa benn 100 000 wala 200 000 wayaan ko fa ñëw toogaat mu doon li nga xam ne nii lu doy waar la ndax si ab réew bu bëggee avancer nit yi dañoo war a am métier ku nekk boo xëyee nga dem def ji dara en plus Pawlish Mbaye yow da nga fàtte ne li nga doon nii sénégalais yi lay seetaan ñoo la def li nga doon nii sénégalais yi dem ci sa chaîne YouTube di seetaan say vidéo wala dem sa Instagram di fa abonné ñoom ñoo la def li nga doon tey jii nii boo demee ba ñaari nit xam na Sénégal sénégalais yi lay seetaan mu doon nag ay sénégalais yi nga xam ne nii
dañoo war a xoolaat seen bopp bu baax ndax tey jii nii képp ki nga xam ne nii nit ku siiw nga wala boo waxee sénégalais yi déglu la te lu peuple bi bëgg nekkoo ci sénégalais dañ la war a boycotter ndax Sénégal léegi dañoo war a tàmm di boycotter nit yi nga xam ne nii li peuple bi bëgg mooy lan Sénégal gu naat Sénégal gu tegu ci yoon bu jub nit yi gis ci seen bopp ku nekk am liberté d'expression ku nekk am liberté nga boo gisee dara lu la metti ci réew bi nga wàcc ci terrain bi marche ko ndax tey yii nii coowal 3e mandat dafa doon li nga xam ne nii comme nu ma ko waxee woon sama dernière vidéo coow boo xam ne nii mën na taal ab réew ndax ku nekk yaa ngi fàttaliku 2012 Abdoulaye Wade bu ñu fi bëggee def 3e mandat ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ñaata nit ñoo ci ñàkk seen alal ñu lakk seen oto ñii ñu lakk seen kër kon tey jii nii dafa doon kàddu gi nga xam ne nii képp ku koy yëkkati rek war nga xoolaat sa bopp bu baax yow bëggoo Sénégal jàmm kon donc Pawlish Mbaye xoolaatal sa bopp bu baax a baax nga xoolaat ne yow li nga doon nii sénégalais yi ñoo la ko def te delloo woon naar bi xoromam nga bañ a xool seen intérêt personnel mais di xool intérêt sénégalais yi ndax tey jii nii sénégalais yëpp bu ñu demoon sa compte Instagram désabonné fa bu yàggee kenn dootul la suivrati bu yàggee boo waxatee kenn du la déglu kon di nga delloowaat sa xel bu baax nga xam ne li nga doon sénégalais ñoo la ko def bu nekkee buggoo siiw bi nga siiw nii nga xewi del xool lu neex sénégalais yi nga nekk ci te nga xool li nga xam ne nii moo arrangé sénégalais yi léegi ñu jàll ci Mbathio Ndiaye moo doon jigéen gi nga xam ne nii bu Lomotif amee Sénégal moom moo ko fa njëkkee ndax tey jii nii yéen a ngi fàttaliku photo Mbathio Ndiaye yi nga xam ne nii tasaare woon na biir Sénégal kon donc nit kooku noonu yow yan kàddu nga mën a yëkkati peuple sénégalais yi mu saf leen yan kàddu nga war a mën a yëkkati yow tey jii nii nit yi bu ñu doon wax yow da nga war a noppi ndax tey jii nii yow doonoo nit ki nga xam ne nii référence nga amoo looy wax nga ne yow Macky Sall mooy sa président na fi Macky Sall nekkat ndax tey jii nii lan yaa ngi sa ceeb yow tamit en plus yaa Pawlish Mbaye 6 mooy 9 seen ceeb ci nguur gi lay tooyee loolu mooy seen liggéey amoo leen benn métier lu dul fu xew am ngeen sol seen dàll dem fa naan fecckat ngeen woon dem ba ci fecc bi doxatul ngeen taasukat kenn xamul lan mooy seen métier wër di wax ci télévision yi wala wër di wut buzz ndax tey yii nii bëgg buzz kese moo leen jàpp bu bañ sénégalais yi fàtte leen rek moo leen jàpp te sénégalais yi nag xam leen seen bopp bu baax a baax man loolu laa leen wax message bu ma am pour sénégalais yi mooy nañ xam suñu bopp bu baax képp ki nga xam ne nii jeunesse nga am nga lu ëpp 18 ans nga dem wuti ji sa carte d'identité élection yi ñu ngi ñëw 2024 mu ngi ñëw Sénégal dañoo bëgg ñu teg ko ci ay loxo yu baax pétrole gaz bi ñu am ci réew bi sénégalais yi gis ci seen bopp comme libyens yi ñu ci doon gisee seen bopp avant Kadhafi di génn àdduna képp ku nekk Sénégal nga gis sa bopp ci pétrole bi gis sa bopp ci gaz bi gis sa bopp ci ressources yi nga xam ne nii am nañ ko Sénégal mu doon réew bu naat ñun bëriwuñu population bi bëriwul kon tey jii nii Sénégal neex na defar bépp sénégalais bi nga xam ne nii teg nga fi ab président bi lu muy def neexu la nga mën a am sa droit wàcc ci terrain bi takk sa brassard wane ne président bi peuple bi ñoo la fi def ndax sénégalais yi dañoo war a am fulla wane ne président bu ñu fi mën ci teg muy Ousmane Sonko muy ku mu mën ci doon bu ëllëgee 2024 bu jàllee bu ñu la tegee fii nii lu sénégalais yi bëgg boo ci nekkul dañuy war a am suñu droit nit yi am seen liberté d'expression am seen liberté wàcc ci terrain bi marche wane ne président lii kat peuple bi moo la ci tegoon peuple bi moo la fal kàddu yi nga am nii doole bi nga am nii peuple bi ñoo la ko def ndax peuple bi ñoo lay fay salaire peuple bi ñoo lay jëndal sa jet privé ngay dem fu la neex kon donc ñun nga fi teewal tey jii nii ku ci amoon entreprise boo jëlee sa employé bu deful lu la neexul am nga droit nga woo ko bu jotee dàq sa nga dàq ko kon tey jii nii président buñ fi teg ñun peuple bi ñoo la fi teg bu jaree ñu wàcc wax la li ñu neexul da nga ñoo war a déglu mais pas président bi nga xam ne nii peuple bi wàccee da nga leen di tànkamlu nga ne doo gis brassard rouge doo gis dara sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox di daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf